أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi dikkati nañ ak yéen ci jotaay yu am solo yi ni ànd ak yéen tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la ñu koy wax wocc mbokk yu baree bare di ñu ko laaj koo xam ne da nga am soxna mu fay dem këram nga bëgg mu dellusi waat ci lu gaaw naka ngay def ba mu dellusi lii de secret la boo xam ne baax na ci te gaaw na ci lool. secret bi nag dafay secret wocc boo xam ne génnut alquran muy innahu ala rajihi la xaadirun nekk ci wasamaay wa taarix am na noo koy defee dinañ ko leeral ci biir vidéo bi incha allah rabbi bala ñuy gën a sori ñu wax la yow mi gan ci page bi tey doo ko topp suñuy vidéo boo abonné gun nga abonné yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ko la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañ mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garabi kàttan yi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci numéro yi xanaa ñu def fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di mus xam lamboo na ko ndax dafay garab gu bari njariñ lool mbokk yi garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay yokk mënniyu garab gii di mus xam garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gi lamboo na ko képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 ñaari numéro yëpp ay numéro yi whatsapp lañu kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi ñu indil tey muy koo xam ne da nga bëgg a jëli nit ku fàddu maanaam nit ku dem koo xam ne da nga bëgg di jëli da nga bëgg a delloosi nit ku dem moo xam muy sa soxna wala sa doom joo xam ne dafa réer wala dong bu daw wala nii incha allah rabbi ñuy wax boo ko defee rek bu soobee yàlla dina ñëw ci lu gaaw bu la yàlla dimbalee da ngay fexe ba bind innahu ala rajihi la xaadirun nga bind ko juróom-ñaari yoon innahu ala rajihi la xaadirun ni nga ko gisee nii moom nga koy bind juróom-ñaari yoon ci wenn kayit nag nga koy bind boo ko bindee nii ka nga xam ne moom moo fa jóge benn muy sa soxna fexeel ba wut loo xam ne lu bàyyi ko la ci moom nga def ko ci téere bi def ko foo xam ne fu mu nekkoon la waaye nag béréb bi nga koy def na nga góorgóorlu ba mu nekk téere bi nekk loo xam ne luy lang la soit benn nga def ko ci sa nekk wala lal wala lu ne mel waaye daal téere bi lu mën di xew nay lang boo paree da ngay xada turu kooka ak turu yaayam nga di ko wér do innahu ala rajihi la xaadirun incha allah rabbi mbokk yi lii de képp koo xam ne da nga kaa def moo xam muy soxna su fay wala donga bu dem wala ku man di doon moom da nga ko gisaat ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw xam naa kon lii mooy njëriñ leen indi loon xëy na am na loo xam ne bëgguñu ko woon a leeral sax waaye ginnaaw mbokk yu bari nañu koy laaj moo tax ñu leeral ko noonu waaye nag weexal bi nga xam ne mooy weexalu secret bi mooy nga abonné te yaatal vidéo bi am naa fii lañ yem ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo wasalaamaaleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf